asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp bàyyiwuma kenn tey dama yeewu ñi may woo fu nekk ne ndax danga jot sa passeport sama passeport fi may waxee yéen nii man Ndeye Khady Ndiaye gisuma passeport dégguma passeport te kenn joxuma passeport maa ngi gisaat tim ñu ne waa DIC dañ ma convoqué gisuma convocation gisuma dara maa ngi nii sama bërëbu liggéeykaay du liggéey dénk lépp yàlla suñu borom nag Ndeye Khady mu fu nekkoon démb ba léegi moo fi nekk tiitul raful arrièreul parce que fii moom am fi yàlla yàllaay buur ñàkk fi yàlla tamit yàllaay buur comme sama wax démb man yaakaaruma kenn lu dul yàlla gëwuma leneen lu dul yàlla parce que lu am rek yàlla dafa fekk mu nangu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp bàyyiwuma kenn tey dama yeewu ñi may woo fu nekk ne ndax danga jot sa passeport sama passeport fi may waxee yéen nii man Ndeye Khady Ndiaye gisuma passeport dégguma passeport te kenn joxuma passeport maa ngi gisaat tim ñu ne waa DIC dañ ma convoqué gisuma convocation gisuma dara maa ngi nii sama bërëbu liggéeykaay du liggéey dénk lépp yàlla suñu borom nag Ndeye Khady mu fu nekkoon démb ba léegi moo fi nekk tiitul raful arrièreul parce que fii moom am fi yàlla yàllaay buur ñàkk fi yàlla tamit yàllaay buur comme sama wax démb man yaakaaruma kenn lu dul yàlla gëwuma leneen lu dul yàlla parce que lu am rek yàlla dafa fekk mu nangu ko.